asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bi ñu leen nuyu ñoo ngi leen ziar xibaar dañ ko door ci équipe nationale Sénégal bi nga xamante ni ay muuma lañ tey jii nag quart de finale lañ doon jàkkaarlool ak équipe nationale bu États-Unis waaye nag équipe nationale bu Sénégal gagné nañ te dem nañ ca demi-finale ya gaynde yi ña ngay dëggal seen bopp ca Malaisie ginnaaw ba nga xamee ne door nañ Arabie Saoudite ca huitième de finale ya tey jii duma nañ ki nga xam ne moo di États-Unis benn bal ci dara lañ ko dóor bit ba ca am Mouhamadou Ndiaye moo ko dugal à la 64e minute loolee nag may leen ñu dem ca demi-finale ya Mody Diaw di gardien international Sénégal di football ca Clermont Foot démb nag Clermont da doon jàkkaarloo équipe bi nga xam ne mooy Paris Saint-Germain Paris googee nag ñoo formé Mody Diaw waaye démb Mody Diaw bi muy jàkkaarloo équipe boobee dafa meloon ne ab mur rek attaquant yi Paris Saint-Germain yi ñoom ñëpp dañoo tële woon ci kanam Mody Diaw bal bu ñu door rek gone gi génne ko démb nag def na match bu baax match boobee sax mën nañ ne mooy match bi gën a baax ci carrière gone gi loolee nag tax ba ab laaj samp muy ne Mody Diaw est-ce que du doon gardien numéro 1 fii ci équipe nationale bu Sénégal ci kaw Seyni Dieng ak Edouard Mendy Iliman Ndiaye di gonek Sénégal ginnaaw ba nga xamee ne dem na ca Marseille jóge woon ci Sheffield démb lay doog a dugal première bitam dugal na def passe décisive ci benn match waaye nag li ko xaw a yàq moo di dafa génn ci blessure waaye blessure boobee nag méttiwut moom Iliman Ndiaye xamle na ne li mu bëgg moo di match bii di ñëwaat mu enchaîner def comme ni mu def démb bi muy jàkkaarloog Monaco donte bitub Iliman Ndiaye boobee ak paasam boobee doyut ndax Marseille mën a am ndam ndax kat équipe bii di Monaco dañ leen a mujj doo 3-2 Henri Saivet mën naa ñëwaat ci équipe nationale bu Sénégal kii nag ku seetaan Coupe d'Afrique 2019 xam nga bu baax kan mooy Henri Saivet ndax gone gu ca ràññeeku woon la lool waaye nag jamono ji ma nga ca POFC Ligue 2 bu France équipe boobee nag Henri Saivet ci ay mbaggam la leen teg bu dugalul rek na def phase décisive ndax ñaari matcham yi mujj amal na ca 3 bi démb moo leen may ndam benn bi ba am ca match ba moo ko dugal tey match ba ca tege it dafa doublé woon ca match boobee kon capitaine bii di Henri Saivet mën naa dellusiwaat ci équipe nationale bu Sénégal bu dëkkalul jaloore jam nekkee ci POFC Heung-min Son le capitaine du peuple jamono ji nag ma ngay dox ca Tottenham doomu Corée du Sud bi jamono ji am na 6 bi ca Premier League boobee rek kenn rek moo ko fa ëppale bi muy robot bi di Erling Haaland jamono ji mi ngi dox bu baax te ca Premier League boobee am na fa 109 bi maanaam ca championnat ba Angleterre boobee Heung-min Son am na fa téeméeri bi ak juróom-ñeent Rafinha di doomu Brésil dafa blessé keroog bi Barcelone di jàkkaarloog FC Séville gone gii di Rafinha ci la blessé waaye blessure boobee nag dese naa yàgg ndax weer rek lay toog fii ñuy dem ci trêve international bi nag Rafinha du fi football waaye bu trêve boobee jeexee Rafinha dana dellu si waat doomu Brésil bi di Gabriel Moscardo nekk ca Corinthians ca Brésil Barcelone tàmbali nañ ay waxtaan ak club boobee di Corinthians ngir nag xaatimal contrat bu janvier gone gii nekk ca Brésil mën a football lool di Gabriel Moscardo dékoo nag li mu bëgg mooy def ci gone gi ni mu defoon ak Victor Roque ba mu xaatim contrat ca Barcelone waaye loolee nag mën naa bañ a yomb ndax Chelsea it mi ngi ci te li mu bëgg mooy jënd gone gi di Gabriel Moscardo Ansu Fati nekk ca Brighton Barcelone nag liñ yaakaar ci gone gi mooy mu def saison bu baax foofee ca Brighton ndax ñu mën a am liñ bëgg kat mooy bu ab bu googee jeexee ñu jaay carrément gone gi nga xam ne mooy Ansu Fati mu jugee ca FC Barcelone Jérôme Boateng Bayern Munich liñ bëgg moo di delloo ko ci seen club boobee te bu ñu sukkandikoo ci ay xibaar tey jii ci dimanche ji gone gi entraîné na ak waa Bayern Munich jamono ji nag amut contrat ci benn club waaye Bayern liñ bëgg mooy indi ko ci seen club boobee mu xaatim fa contrat muy Jérôme Boateng mi nga xam ne bind na taarix foofee ca Bayern Munich Nacho di défenseur bu Real Madrid démb match bi doon dox ci diggante Girona ak Real Madrid dafa def tackle bu metti gone gi di Porto ba jëlee ca carton rouge gone gi it mujj génn terrain ba fa saase Nacho nag jéggal na gone gi ndax tackle boobee mu ko def metti na lool te loolee nag mën naa tax Nacho mi ñu aj ko ñetti match ba ñeent du football ca Real Madrid Jude Bellingham jamono ji mi ngi def saison bu baax ca Real Madrid te gone gi nag mooy meilleur buteur ca La Liga ba championnat Espagne bépp ña fa nekk gone gi moo fa ëppale ay bit am na 16 bi li ko may nag mooy bi nga xam ne dugal na ko démb bi ñuy jàkkaarloo ak Girona Lautaro Simon moom it Serie A ba moo fay meilleur buteur Lautaro Martinez bokk na ci li ko may quadruplé bi nga xam ne def na ko démb bi ñuy jàkkaarloo ak Salernitana gone gi à la 54e minute la dugg luy toll ci 26 minutes doomu Argentine bi Lautaro Martinez dugal ci ñeenti bi loolee nag may ko muy meilleur buteur ci Serie A ba Lukaku nag soriwu ko dara ginnaaw seen match bi nga xam ne jeex na sànq te ñu doon jàkkaarloog Frosinone dugal na ca benn bi 6 match ya mu amal ca Rome dugal na ca 6 bi kon Lukaku jamono ji mi ngi dox bu baax 2-0 la AS Rome dugal beneen bi ba Lorenzo Pellegrini moo ko dugal waaye ñaari bit yooyu yëpp Dybala moo joxe passe décisive gone gi it mi ngi ci forme muy Assane Diaw di doomu Sénégal ak Espagne ci Sénégal gi la juddoo waaye ca Espagne la màgge fa la yaroo ma nga ca Real Betis tey jii équipe am di Real Betis da doon jàkkaarloog Valence gone gi def na match bu baax dugal na ci it ab bi mooy l'homme du match moom Assane Diaw match boobee nag 3-0 la jeexe Marc Roca moo dugal beneen bit ba laata Abdesamed El Zalzouli di doomu Maroc di tëj xew ma match ba mujj jeexe 3-0 waaye waa Atlético Madrid tamit dañu doon match seenu match jeex na Cadiz lañ doon jàkkaarlool ñetti bal ci ñaar lañ ko dugal donte ñoom lañ mane woon ñaari bal ci dara waaye dañoo remonté ki leen ca jàppale moo di doomu Argentine bi di Ángel Correa ndax moo dugal ñaari bit Nael Molina dugal benn bi ba kon Atlético Madrid tey jii ay Argentin ñoo leen may ndam stade bii nag stade
stade Mbacké la pare na stade bu taaru la nag mën a dalal luy toll ci 2500 personnes maanaam ñaari junni ak juróomi téeméer lu yàggul dara fii ak ay fan yu néew rek daañu ko inauguré xibaar yi buur na mbokk yi cant ak ngërëm ñeel na leen xanaa fàttali leen ngeen abonné bës cloche de notification bi nga xam ne luñ dugal di ngeen bokk ci ñu koy njëkk a jot jaa ngeen jëf